bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asraf almursalin sayidina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balwaax di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sunu bopp di ko ñaanal jullit ñëpp di siyaare mboolem bokki taalibe yi yëpp foofu waay mën a ne di siyaare tey ñaanal alxalifatul am sëriñ Mouhamadul Muntaxa yal na sunu borom dolli ko fee yàggal te wéral ko di siyaare di nuyu sëriñ Sidi Mbacke xalifa Cheikh Abdoul Ahad di ñaan sunu borom dolli ko ak wér guddalu fanam di nuyu di siyaare bu baax sunu yaakaar sunu bunt ci sëriñ Touba sëriñ Cheikhouna moom Cheikh Abdoul Ahad di ko ñaanal fan bu gudd lool te ànd ak wér di ko ñaanal bokki taalibe yëpp ñu yàgg ci ginnaawam nu leen di nuyoo kon fii ci kër sëriñ Cheikhouna moom Cheikh Abdoul Ahad ci teewaayu fédération bi nga xam ne mooy fédération Al Maarif di fédération bi nga xam ne moo ëmb mboolem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdoul Ahad ñu teew fi ci ndigalul Serigne bi ak ci ndigalul kilifal fédération bi muy coordonnateur bi di Serigne Abdou Samad moom Serigne Cheikhouna ñu daje fi nag kon fii ci cellule bi nga xam ne moo yore wàllu communication yi te daayira bi nga xam ne mooy soldaar yi di gone yi nga xam ne ñoo nekk ci biir fédération bi di ko taxaw ñu teew fi kon ngir am ak yéen waxtaan woo xam ne day aju rek ci fédération bi ak doxinu fédération bi ak bis bi nga xam ne mooy bisu màggalu Cheikh Abdoul Ahad ak mboolem bis yi nga xam ne fédération bi baaxoo na ko taxaw ànd ko comité d'organisation bi nga xam ne moo ne ci fédération bi kon nu toog ak Serigne Mouhamadou Ba mi nga xam ne mooy président actif bu fédération Al Maarif moom itam mu toog fi toogal fi itam Serigne Babacar Sylla mi nga xam ne mooy président d'honneur fédération bi ak Serigne Fallou Gaye bu Maarif numéro 1 nga xam ne ñooy président d'honneur fédération bi kon Serigne Mouhamadou Ba moo nekk sunu wetu càmmoñ Serigne Masron Srang moom itam di porte parole fédération bi bokk ci bureau fédéral bi di it koo xam ne ku fédération bi xam la ndax ca cosaanul fédération bi muy ba sëriñ bi joxe ndigalul ñu taxawal fédération bi ba tey ji bokk na ci mag ñi nga xam ne ñoo taxawaloon fédération bi te ba tey mu ànd ak ñun ci liggéey bi ne ci bureau fédéral bi moom itam di taxaw liggéey bi kon damay tàmbalee ci Serigne Mouhamadou Ba mi nga xam ne mooy président actif bu fédération bi Serigne Mouhamadou kon bëggoon nañ nga leeral nu tuuti ci fédération Al Maarif mooy lan ak it fu mu jaar ba egsi fii ak ndigal li nga xam ne moom ngeen ci am mu jóge ci Serigne bi ak ni fédération bi doxee ci wàllu administration ak it wàllu doxinu fédération bi ak daayira yi nga xam ne ñoo ci aju nu fédération bi jokkoo ak ñoom ak nu muy doxee ak ñoom ak lu aju daal ci fédération Al Maarif kon Serigne Mouhamadou bismillah aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala seydina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xulafaay wa xayri xadimi wa salama tasliman barkeb Cheikh Abdoul Ahad barkeb sëñ Cheikhouna mun sëñ Abdoul Ahad bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di wone sunu mbégte bu baax ci jataay bi ñu woo nga xam ni daayira soldaar yi ñoom ñooñu ci invité ci turu fédération Maarif bépp nag di ñaanal sëriñ bi sëñ Cheikhouna mu gën fee yàgg te gën a wér te nu ànd koog moom ak mbokki taalibe yëpp li nga xam ni moom la ñu ci bëgg a wax mooy lu gën a jëm ci dox bi nga xam ni fédération Maarif bi dox na ko boobaa léegi ëpp na fanweeri at ndax bu ñu seetloo ci jamonoy 90 jëm kaw lañu ko sos ci ndigalu sëriñ bi ba muy tàmbali sax tuddut woon noonu ndax daayira bi ko jëkk a doon fii ci Touba yaakaar ne tey suro assir lañ ko doon wooyee ginnaaw bi la sëñ bi wax ni jot na ci ndigal sëñ soye bu nañ ko tuddal Maarif am lu mu ca wax lépp ci lu am solo ci mbooloo yi nga xam ni sëñ bu mag bi jëkk na ko am te mu doon tegtalu ci tur woowu ban ci jógee ba léegi yaakaar naa lu bari jaar na fi tàmbali ci daayira yu néew léegi wax nañ ni xaw naa jege juróom fukki daayira ci réew mi ak ci bitim réew
ba tax na lii nga xam ne ñu ngi koy def fii ci kër sëriñ bi di doxal màggal gi di ko toppatoo ànd nañ ci ak mbokki taalibe yëpp ànd nañ ci ak daayira yëpp ba tax na daayira yëpp ñu ngi fi wala ñu nekkal leen fi réew mi ak bitim réew dox bi nag li ma ci gën a mën a wax mooy boo seetee fanu tàmbale ak fi nu yegg tey te yemagunu fi ba ci communication bi ñuy def mascotte yi ma gis ñun ñu ngi tàmbalee ci ay badge yoo xam ne badge tissu la yoo xam ne sëñ Seexuna lañ ca màndargaloon man mi ba ma ko doon toppatoo maa daan jógal sama bopp di paas dem naa fi ba Mbuur dem naa fi fu ne yendu naa fi ne ba loolu suñ demee ba nëgë ni nag ñuy am ay mascotte yoo xam ni nii la demee di am communication bu demee nii loolu dañ ciy sant yàlla bu baax ñu ngi waxit ci turu bureau fédéral bépp nga xam ni dafa am aw tëralin ni ko sëñ daam waxe junjee ko ni am na président waaye coordonnateur bi nga xam ni moom la sëñ bi doxale sunu diggante moom daanaka mooy sunu kaddu mooy sunu baat mooy sunu lépp duñu def lenn te teguñu ko ci ndigal mu feggoog suñ président de muy sëñ Babacar Sylla am nañu trésorier général am nañu administration am nañu comité d'organisation boo xam ni moo làmb gone yi mu làmb nag daayira yëpp nag waaw xëy na dafa am daayira yoo xam ne ñoo ci gën a ràññiku waaye comité d'organisation bi bàyyiwul benn daayira bàyyiwul benn gox bàyyiwul réew mi bàyyiwul bitim réew waaye ñu fi ne dañ fi nekkal ñu ci des mbir mi nag ñu waaj ko ci waajun woo xam ni nanu ko sëriñ ba waxe woon dani na ngeen sos mbooloo moo xam ni day teeru ak a dalal gani sëñ Abdou Lahad ak di leen berndeel waaw ñu wax ni na ngeen ko amal aw tur ci tubaab amal ko aw tur ci arab turu arab ba moo na ko joxoon jamiyatu mudi fiiru zoali li jamiyatu mudi fi suwaari Cheikh Abdou Lahad voilà jamiyatu mudi zoali Cheikh Abdou Lahad ñu adat ko ci tubaab muy COSCAS comité d'organisation au service de Cheikh Abdou Lahad Mbacké COSCAM maa ngi juum li tax ma ne COSCAS dafa am benn daayira benn mbooloo bu nekk ci beneen dëkk bu ñuy wooye COSCAS ñun bi ñu seetee COSCAM la ñu am na ñoo xam sax dañoo jàppoon ni ci loolu lañu ko duppee waaye déedéet lanu adat ba jox moom la ñu indi kon loolu daal bokk na ci li ñuy wax ndax dañ koy tënk rek ndax loo xam ne ëpp na fanweeri at ab doxam ak organisation mënoo koo wax ci benn saa waaye loolu lañ ci doon wax di wax ni nag ba ci lii ñu teewee muy communication bi chaîne bii nga xam ni moom la ñuy deflanteel mooy Soldat TV di daayira boo xam ni ci daayira li ci biir daayira yi wax nañu nag te juboo nañ ci créé nañu benn chaîne moo xam mooy Al Maarif TV chaîne boobu créé nañ ko ba ñu ngi koy essayé fii mu ne nii ci jataay bi ba dañoo bëgg buñ fi jógee Al Maarif TV boobu mu jaboote bépp daayira wala bépp site boo xam da nga nekk ci kër sëriñ bi nga xam ne soldats yi dañ ci indi seen contribution ñeneen indi seen contribution nga xam ne jataay bii bu ñu ci dellootee wala ci yeneen jataay nii mu mel yaakaar naa ni day gën a taw féexe ndax expérience biñ ci am ñu ngi gërëm gone yi nag di leen sant bu baax di leen wax ni mag mat naa bàyyi cim réew waaye gone it mooy loxol mag. bu loxom setee mu mën a bokk waaw loxom gone bu loxom setee mën naa bokk ki mag man nag damay wax ni gone bu loxom setee dañ ko mag da ko war a raxas ba mu set wicc mu bokk ak moom waaw kon gone moom muccul fenn gone moom nu loxom mën a mel rek mën naa bokk ki mag kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ni fédération bi yëpp am na kontante ci taxawaay bi di wax ni ñu ngi ñaan nag sunu borom dimbali nu ci nu am ngërëmu sëriñ bi ci kaw moyens yi war nga xam ni moo mën a tax ñu liggéey moyens yooyu yu fawxa yal na nu ko sëriñ bi dimbalee ba nu mën a wëlbatiku di ko liggéeyal sëriñ bi ba muy gone muy mag muy góor muy jigéen képp koo xam ne yaa ngi ci fédération bi sa xol dina sedd ci ni nga war a liggéey ba am ngërëmu sëriñ bi communication bi nag daf ñu xaw a bett dañoo improviser waaye li nu bëggoon wax ëpp na loolu lu ñu ci juum nanu xam ni suñu yéene weesu na loolu lu ñu ci réussir ngeen xam ni baaxuk sëriñ bi la waaye du sunu Mamadou bala ngaa daane rek
bëggoon na nit nga gën noo leeral fédération bi. waaw daayira yi nu mu toll ndax daayira yu takku la wala daayira yi bu gënoon a yokku. waaw ak daayira yi ci biir réew mi rek lañ ne wala am na bitim réew. waaw ak it seen relation diggante bureau fédéral bi. waaw ak daayira yi. naka lay demee. ak ndax ñi ngi dajeeg yu mel noonu gënoo leeral daal ci doxinu fédération bi ak ni muy doxee. waaw incha allah léegi yow fii nga waxee sax laay mujjee maanaam ci daje yi amal nañu ay daje yoo xam ne ay daje ordinaire laa ko mën a tuddee nga xam ne ñaari weer yu ne lu mu néew des na daje. am na nag ay daje yoo xam ne événement yi bu amee lu mel ni màggal yi ak gàmmu ak yu demee noonu saa su ne danañ am assemblée générale waaye danañu daje bépp ndigal boo xam ne jóge na ci sëriñ bi ñu waxtaane ko seet nan lañu koy jàllalee ci daayira ci réew mi ak ci bitim réew mi am nañ fii daayira ak bitim réew boo ko seetee war naa ëpp 40 ñeent fukk am nañ wax nañu ba ci juróom fukk mais li tax bëgguma cee yegg mooy daayira yi fonctionné dëgg-dëgg ak yi am taxawaay xaj na boo ko seetee dëgg-dëgg du fa yegg waaye lu mu néew am nañu 40 daayira yoo xam ni fonctionnel waaw ci biir loolu ñu ngi sàmmonteeg seen i cotisation am na ñoo xam nag xaj na seen doole moo yëggut mataliwul par rapport ak yeneen daayira yi waaye ku ne li nga mën yaa ngi koy def am nañu trésorerie bu wér boo xam ne dañuy def ay bilan financier at mu jot dinañ def assemblée générale wax ni ñu ko saytoo wax ci organisation bi ku ne la nga xam ne mooy sa cër ci wàllu organisation bi dinañ ko tembar bu ñu amee ku ñu war a dooleel wala ñu war a dooleel ndax yoon wi moom ay fullikoog yooyu moom daf ko baaxul yoon wi baaxul loolu waaye nag li wér mooy saa su ne dinañ seet nuñ ko gën a mën a jekkale ba ku ci war a ñëw dugg ci koo xam ni dem nga ba xañ ne li nga doon saytu galfan na ci yow ñu seet nuñ la woyefale ba ñeneen man ko yor daayira bitim réew it am nañu ak ñoom ay relation Espagne Italie Afrique du Sud waaw moo ci gën a wér donte yeneen dëkk yi xaj na am nañu fa ne waaye yooyu structuré wul waaw Turquie waaw effectivement France sax mën naa ko wax waaw France sax mën naa ko wax ndax am na ay mbokki taalibe yu fa ne yoo xam ni dañuy baaxal ci yeneen daayira yi nga xam ni ñoo ne fi waaye mel na ni ñooñu fa nekk waaw loolu daal mën nañ koo wax ci daayira bi waaw incha allah macha allah sëñ Mamadou li nga wax leer na kon loolu mooy fédération Al Maarif ak ni nga xam ne noonu lay doxee ak daayira yi nga xam ne ñoo ci aju ak organisation bi nga xam ne moo am ci diggante daayira yi mu mel ni kon bu ñu déggee li nga wax mooy lu mat 40 daayira yoo xam ne ñoom ñi ngi fonctionné li leen war ci seen diggante ak fédération bi ci di teewee réunion yeeg di jokkoo ak fédération bi ak di feeñ ci programme fédération bi ñoom ñi ngi koy respecté xaj na ak yeneen daayira yoo xam ne xaj na yuy doog a taxaw lañ wala yoo xam ne seen kàttan des na ñi ngi leen di accompagner bëgg ñu ànd ak fédération bi ci dëgg-dëgg nañu war a ànd ak moom jërëjëf sëñ Mamadou loolu leer na kon sëñ Massourang yow bokk nga ci membre fondateur yi nga xam ne ba sëriñ bi di joxe ndigalul ñuy taxawal fédération bi bokkoon nga ci ñi mu yabaloon ñu doon dox di wër ci réew mi ak di jokkoo ak taalibe yi ngir fédération bi mën a taxaw kon bëgg nañ loolu mën a baaxe ci ndigal loolu nga xam ne moom la mbooloo mi amoon ci taxawal mbooloo mi ak jublu gi ak it soññee yi nga xam ne boobu ba léegi sëriñ baa ngi ciy def ak liggéeyu barkeel yi nga xam ne fédération bi mu ngi koy ànd ak sëriñ bi di ko taxawal ba mu taxawee ba léegi ak loo ñu mën a dolli daal ci doxinu fédération bi ak soññee ci diggante taalibe yi ak seen ni ñu war a taxawee ci biir fédération bi sëñ Massourang bisimilah. bismillahi rahmaani rahim. barkeb Seexul Xaddim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi. seen mbokkum taalibe Massourang Baye Fallou Serigne Cheikh na Mbacké mi ngi leen di siyaar di leen nuyu yéen ñëpp di leen balaq te di leen balaq di sant sunu borom bu baax a baax di julliti yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh na si Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul di jërëjëfal Cheikh Abdoul Ahad bu baax a baax di wax Serigne Cheikh na Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ku ko wax ku nekkee yàlla na nga fi yàgg te wér bu loolu jàllee ñu sant yàlla bu baax sant nag booy def day am firnde
cant gi ni sant firnde ji mooy jataay bi ndax buñ seetee ca bis bañ ko talee ba ñu sëñ bi joxee ndigal diggante kër Sëñ Laat ak jumaa ji ci li nga jubloo laaj defe naa booba sax laat biñ daan wax ba dina sëñ laat na jumaa ji booba mel na ni amagutoon ab ganus bu nekk moo neen foofu ñu julli timis ba noppi man bokk naa ci ñi woon ci kanam sëriñ bi mu jox nu ndigal ni dama ba ngeen dem ci taalibe yi ñu sos ay daayira àllarba yi ñu soppi koy daayira nit daayira yooyu nag lu ma ci jublu ànd ak yéen ñu ànd liggéey Sëñ Laat wax noonu lam ko bëggee ak fam nu wax fépp nu wër ko sëñ Mamadou Ba ci ñal dem bokk la Sëñ Laat Njaay sëñ Baara Diop yal na yàlla dolli ay leeram boo baax a baax ak ñeneen ba ci bu mujj yenn mujj sax ànd nañu sëñ Abdou Samad sunu coordonnateur wër ci daayira yi ci mujj léegi nag biñu defee loolu bi nga xamante ne sëñ bi woonu jox nu ndigal diggante Sëñ Laat këram ak jumaa ji ci foofu ma la wax ci waxtu wuñ julli timis ba noppi ba mu waxee ba noppi dama ko ne sëñ bi day nga ñaanal nu ba lii nga nu digal nu defee ko ni nga ko bëggee te saytaane du ci amu yoon fi mu soonu woon mu jóg ni ma nii ni ma saytaane du ci amu yoon mukk ki ngeen di liggéeyal moo ëpp doole saytaane fuuf du moroomam lu ci waay def sa bakkan nga ko def waaye saytaane moom du ci amu yoon fu ngeen demit lii ma leen wax na ngeen